kon asalaamaaleykum mbokk yi gannaaw bu ñu leen nuyoo ma fas yéene li nga xam ne suñu doomu ndey Bamba Ndiaye wax na ko ci ba ñu fas yéene baram fàcce ko ci wolof li ñu njëkk a wax mooy talaata ji dana bokk ci talaata yi nga xam ne dañ ko fàttaliku ci Sénégal ndaxte li nga xam ne moom moo fi xew te du yem fii dafa wane ne Macky Sall ak ay ñooñam loolu nga xam ne ñi ngi koy wax boobu ba léegi dañoo bëgg a taal réew mi te ñun dañu ko nangu lii ñu def nag te mu nekk ndam lu rëy ci bésab tey bii dañ ci sant ñëpp ñi nga xam ne ay militants lañu ci sénégalais góor jigéen mag ak ndaw rawatina xale yu Ndakaaru nga xam ne ñoom ñëpp dañoo taxawaay bu rëy nekk ay junniy nit ñëw li nga xam ne nguur gi mi ngi ko doon bañ muy suñu àq ak suñu yelleef ñu def ko ñëpp teg ci seen bët mooy toogaay bi nga xam ne dañu waxoon ne dañuy def toogaay ñu ñaxtu ca buntu ministère intérieur te buñ fa àggutim gis ngeen li nga xam ne moom la ñu def ca Sandaga te Macky Sall daf ne woon du yàgg place de l'indépendance mais romb nañ ko bu beneen yoonee xam ne fu ñu jëm li nga xam ne moo taxoon ñu jóg dañoo bëgg ci Sénégal gii nit koo xam ne kii am nga lu la métti nga wax ko parce que constitution suñu charte réew moo ñu ko may ñu di ko wax ci tubaab liberté d'expression Macky Sall ne du fi amee waane tey jii yaakaar naa ne li nga xam ne moo taxoon ñu jóg matale nañ ko bu baax ndaxte bu ñu defuloon li ñu def Ndakaaru yëpp ñu def ko ay policiers yi ay gendarme génne oto yi taal lacrymogène te loo xam ne Sénégal daf ko waroon dépassé bu yàgg jàpp ay nit ay leader yoo xam ne dañu am cër ci réew mi wane ko démb wane ko tey ak ñoo xam ne ñii ne Macky Sall dañoo bëgg a nekk suba candidat élection présidence de la République mu jàpp Karim Wade génne ko réew mi jàpp Khalifa Sall génne ko réew mi du ma jàpp Khalifa Sall tëj ko kaso nangu foqati maire bi nga xam ne moom la yore woon barki démb ne ñi ci des nag danaa leen faagaagal du ngeen nekk candidat à l'élection présidentielle moom rek mu nekk ci làmb ci moo tax tey jàpp day jàmbaar waaye danañ leen bay ala kuliyal ci jàmbaar yooyu bokk na ci Oumar Sarr ñëpp xam nañ ko muy secrétaire général national adjoint bu PDS di coordonnateur parti boobu bokk na ci jàmbaari fàkk tëdd Mamadou Diop Decroix xeex ak Senghor xeex ak Abdou Diouf ba mu nekkee ndaw ba léegi rien que pour démocratie sax ci Sénégal ñu jàpp ko tëj ko yóbbu ko ba mu nekk sax soldat ca frontière ba xeex ci Guinée Bissau bakkanam mënu faa des bokk na ci Déthié Fall di député nga xam ne moo topp ci Idrissa Seck ku gisul Idrissa gis ko dafa gis Idrissa gis ko moom it muy jàmbaar tey ma nga woon ca toolu xare ba jàpp nañ ko Awa Niang di responsable bokk ci Khalifa Sall di jigéen ñu mën góor moom lañ njëkk a jàpp sama kanam nañ ko jàppee tawul daayu Khalifa nekku fa waaye ñi ko teewalañ fi te Awa tey wane ne fi mu nàmp ci Khalifa Sall foofu la
jàpp nañu Thierno Alassane Sall nga xam ne njàmbaaram kenn dootu ko wax mënoon na toog ci gouvernement Macky Sall mais bañ li nga xam ne mooy nasaxal suñu réew tubaab yi ñëw bëgg a jël suñu pétrole jël suñu gaz yóbbu ko mu ne du fi amee neexoon na tey bu ko neexoon mu toog ci gouvernement bi nangu li nga xam ne ay moroom nangu nañ ko mais defu ko mu ñëw ànd ak ñun jàpp xeex bi Macky Sall ne loolu du ko baal fu ñu waxee manifestation mu jàpp Thierno Alassane tëj jàpp nañu suñu xarit suñu doomu ndey Issa Kanouté moom it nga xam ne candidat à la candidature élection présidence de la République présidentielle lu xew mu ñëw mu nga dëkk ca Tamba di jàmbaar ñépp xam ko jàpp nañu suñu xarit Saër Tambédou nga xam ne moom mooy représentant commerçant marchand ambulant moom it di jàmbaar joo xam ne ñii ñëpp xam nañ ko ca toolu xare ba bisam tey fii ci talaata ji jàpp nañ ci suñu xarit suñu doomu ndey Thierno Bocoum kenn dootu ko présenté ci Sénégal ñëpp Sénégal ràññee nañ ne bu suba ba jant so mi ngi xeex pour démocratie ak liberté ci réew mi jàpp nañu ay xale yu bari ay yu ndaw ay jeunes étudiants élèves et cetera parce que ñooñu ak ñii ak ñun ak ñi ànd ak ñun ci peuple bi dañu ne dañu taxaw lu mu ñu jaral danañu ko def lu mu jaral Macky Sall danañ jaral lu ko ëpp parce que nag wax dëgg yàlla li wolof yi wax nit ki boole ko duma la topp li ñu koy waxee fa ngeen jëm soriwul te Macky mel na leen fa ñu jëm ak moom dafa sori li ñu waroon def yépp def nañ ko seet nañu kilifa diine yi wax ak ñoom artu leen ne leen bu ngeen deful nag Macky Sall dana tar réew mi seeti nañu Union européenne tubaab yi nga xam ne ñoo ñuy dimbale seeti nañu États-Unis wax ak ñoom ba léegi ñu ngi artu lii nga xam ne Macky Sall moom la bëgg a def ci réew mi te jëmul kër mooy lan wax naa ko sànq tëj na Karim Wade parce que nee nañ ko Karim bu présenté mën na laa gañe yemul foofu mu ne ko dinaa la génne réew mi ñu ne déetawaay Khalifa Sall maire de Dakar populaire candidat potentiel ñëpp xam nañ ne Khalifa bu jàkkaarloog Macky Sall dana ko daaneel mu ne ko loolu du fi amee dana la tëj kaso ci loo xam ne lii tegu ko fen mais Macky Sall est un criminel comment nga xam Khalifa Sall tëj ko kaso ci façon boo xam ne injuste yeewu suba maire bi mu yoroon nga foxati mais kooku mën na jam nit paaka de façon illégale waaw ñu ne ñun dañoo bëgg jàmm ci réew mi mu def système de parrainage ñëpp xam na ne parrainage musiba la ñu ne ko lii baaxul teg ko fee parce que du jur jàmm difficulté la lay indi système de parrainage bi nga def amul ci Afrique amul fenn ci monde bi da ngaa bañ tout simplement nit ñi mën a nekk candidat ñëw jàmmaarloog yow mu ne déedéet dana ko def voté xam nga fële ci assemblée nationale majorité mécanique sans débat amul kenn koo xam ne mën nga cee wax ci député yi mu def li ko neex boobu ba léegi kenn waxul dara mu ne parrainage bi fichier électoral bi nga xam ne ñii wote ca la ñu nekk Sénégal yépp juróom-benn millions yi waay ku nekk candidat déclaré ak opposition ñun dañoo war a jot ci fichier bi pour xam lan moo ci nekk li ñuy wax kenn du jënd jaani bax moom yore na ko ak i nitam ca ministère de l'intérieur nee na dañu ko jox te li ñuy wax ci parrainage bi am na partie boo xam ne lii wax nañ ko budul benn du ñaar lii nekk ci carte d'identité CEDEAO yépp numéro yi mi ngi ci moom donc moo ko yore bu ko neexee mu toog fële ca ministère intérieur remplir lu leen neex des seen 3 millions de parrainage ñun duñu xam lan moo xam ci dëkk bi
nit ñi sax déjà parrainage bi li ñuy wax dañ naan 6 millions corps électoral mais da nga koy natt quand même ci ñuy wote te ñuy wote Sénégal 3 millions rek donc déjà foofu dafa am yoo xam ne yu bëri ay défaut ñu nekk ci parrainage mënul jur jàmm. bu loolu wéyee ñu ne ko Macky Sall yow yaa nekk président du Sénégal fam nga juróom fukki milliards ak ñaar la ñu wax defaree ko carte d'identité ak carte électeur loolu xaalis boobu ñëpp xam nañ ne boo ko méngaleeg li nga xam ne moom la defar ci carte d'identité wax yàgg dafay doy waar amul fu mu am ci Afrique ak ci monde bi boo ci defee xaalis bu mel noonu yaa xayt Sénégalais yi nga xam ne dañu bind nga jox leen seen carte ak carte électeur jox leen seen carte d'identité mais boobu ba léegi boo demee na nga fam carte d'identité yi dugal ko fii yi lakk na kenn xamul fan la nit ñi war nañ ba toskare ñu ne la demal plateau nga dem plateau doo ko gis ñu ne la demal Yoff doo ko gis ñu ne la demal Tambacounda nga dem doo gis sa carte d'identité lu mat 1,5 million wala 2 millions de Sénégalais bind nañu ci ku am carte d'identité mënuñ cee jot bind nañu pour am ak carte électeur mënuñ cee jot mais moom ay nitam jot nañu Aly Ngouille Ndiaye moo ko wax ne moom mi ministre intérieur bi nga xam ne moo yore carte d'identité carte électeur li nga xam ne moom wóor na ko dana ko def mooy ku farak Macky Sall da nga jot sa carte d'identité jot sa carte électeur ba pare dana fexe nga dem wotal ko waaw loolu nag mu nekk foofu boobu ba léegi est-ce que dañuy ñu bëgg démocratie am ci réew mi bëgg ñi nekk candidat élection présidentielle bëgg jàmm am ci réew mi est-ce que dañuy croiser suñu baraan rek toog di ko xool loolu rek moo fi nekk ah ñu bëgg nag Sénégalais yi comprendre xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex bëgguñu musiba bëgguñu saytaane bëgguñu réew mi basculer ngeen xam ne lépp lu fi am ci responsabilité Macky Sall ak gouvernement parce que ñun lépp lu ñu waroon def nañu lépp lu ñu waroon wax nañu fu ñu mënoon a joti nañu mais boobu ba léegi mu mel ne gaynde guy nelaw ba pare tëx boole ci mais dañ compliqué vous comprenez alors yooyu yëpp nag ah yéen vous êtes aussi des témoins vous les journalistes vous de la presse etc. Vous êtes des hommes qui libres, indépendants, etc. Et vous avez vu ce qui s'est passé. Et on espère qu'il y aura une bonne transmission de notre communication. Qui gàttal daal fekkee ne loolu mooy li nga xam ne bëggoon nañ leen ko baaxee.